Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh TV. daje gi ñu daje tey di ci sant itam Xaadimu Rasuul di jaajëfal gaañu baax ñi fi jiitu woon ndax daje la boo xam ne fàttali nañu lu bari ci aw doxin dinañ ci indi ay tomb yu gàtt rek mu doon yilla ci li ñuy wax ba ci jëkk mooy fii laa dale jàng jamono jooja nag wuute nag jamono yi tey jii nekk naa fii ba suñ maamul jógee ngay ñëw góob si fi ànd ak mbooloo bin ma gisee ci biir dongo yi dañ ma yërëm ba keroog am na ci ku ñuy wax Mamadou Ndour moo dem Mbàkke xotti fa ay yére ñaw leen ñëw suñ Mamour teg ca ñetti dërëm ñu jëndal ma keesu laaj ñaax miskit bi ñuy wax laaj ñaax boobu ñetti dërëm lay jar waaye noonu lañ nangoo yére yi ca man ak mbiskit ma nga toolu ca noona jox nañu fi it lu ma teg sama yaram bu guddee soxna suñuy wax natuka Juuf doon rak ci suñu Mamour moom ko jox noonu lañ ko jële ci man gis nañ ne itam barab bi barab la boo xamante ne nii suñu soi moo ko sancal boppam kon muy barab boo xamante ne barab bu barkeel la barab bu barkeel benn ji tomb yi may wax muy barab bu barkeel ndax suñu soi suñu boroom da ko mayoon feeñalal ko lu bari loo xam ne da ko nëbb gaa yu bari muy dox ci doxin wa noonee léppam itam mu jëloon ko jébbal ko sëriñ Bamba jaare ko ci sëriñ Mouhamadou Bassir kon kooku bu sañcee ab dëkk di fa woo suñ kilifa yi daan fi ñëw di fi góob si di fi bojj si ba jëmmi jamono am nañ fi mbojj moo xamante nii suñu fa xol ba dafa sedd yii la bàyyi kilifa yi dem Touba ànd ak suñu Abdoulaat andi ko fii suñu Abdoulaat seere seen liggéey booba ñaanal leen dem nañ ba suñ Moussa woowaat fi suñ Mamour mu woowaat suñu bàyyi ñu ñëwaat fii liggéey si bi suñ Moussa wax leen ne leen àjjana doonte benn xottu gerte laa fa amit danaa ko bokk ak yéen kon loolu yi ay yilla la wala firnde la ci lii nga xamante ne moom la ñu nekkee kon ci suba waxoon naa ne fii sëñ bi fàlle na fi ay góor ba tàyyi kon nanu góorgóorluwaat bu baax ndax suñu borom kat mu dabbiru umur la dara doonut kumpa fa moom la yukallifullahu nafsan illa wusaha lépp looy def te yàlla tax rek suñu borom mu ngi na cee jàkk tëliwut dara ñàkku dara ci yiw nag kon lu waay bëgg rek ci noo mën a doxe ci kaw suuf mbaa nga bëgg naa doxe xamal ne am na fi ñàkku fi kon maa ngi ñaan Sëriñ Tuubaa mu gàttandu ñu boole ñu ca milliardaires ya nga xam ne dañ koy liggéeyal guddi ak bëccëg suba ak ngoon ñun ñëpp nag léegi jëwriñ wax muy Baye Fall su ma ko jokkoon a wax du agsi ci yéen dinaa ko lijjanti te du agsi ci yéen ndax wax naa leen ko li ma boole ak moom mooy Mbàkke Jaara mook koso ba ñuy ñëw ci man boobu dañ daan waxante surne moom ñuy waxante bërigo feer bu ne waaye at yu néew lañ ci dawal maak ñoom ñu ne ma léegi laajatuñ la benn dërëm li ñu bëgg mooy suñuy ñëwati ñu indaale suñu addiyee bopp jida ko ci liggéey bi moom daal nañ ànd am ngërëmul yàlla rek ndax loolu moo nu ñor loolu nag moo tax ñoom ñu ub seeni kër dëddu seenu njaboot
dëddu àddina ak li ci biiram ànd ak ñun ci wañsa yi yére yi tilim yi ñaq yi kat daan ci ñun waaye nag ngërëmul yàlla jar na lu ëpp loolu kon looloo taxoon ci suba ma ne leen ñii ñoo ñu nekkal fii yéen ñu nekkal foofa lu ngeen leen ma jàppal rek doyut ci man waaye làmp yooyu muy wax su ma ko teeloon a gént daana ko di gént te du ngeen di jote waaye nag maa ngi ñaan Serigne Touba làmp yi bu ñëwee suñu mbir yëpp doxe ci gën a leer nag waaw suñu mbir yëpp doxe ci gën a leer waaw suñu góorgóorluwaat bu baax liggéey bi gën koo jox àqam ndax ay jamono ngi ñëw yoo xamante ne nii kenn dootuñu liggéey loote lii bu boobaa luñ féete woo joxe addiya rek waaw ay jamono ngi ñëw nag am na bokki taalibe yoo xam ne mos naa leen a wax ne leen góorgóorlu leen ci wuy si Xelkom ay jamono ngi ñëw yoo xam ne Xelkom kenn dootuñu ca woowati yaakaar naa ba ngeen nga dem Xelkom ak léegi ëpp na fukki at la indi loolu nag mooy indiwaat lii wolof nag nee na daw ca ba ngay ami tànk jëf ca ba ngay mën am na lu bari loo xam ne ëppalee nañ ko waajur ya suñu borom dimbale na leen ba génn ngeen ak réer suñu borom dimbale na leen ba génn ngeen ak rafle suñu borom dimbale na leen ba génn ngeen ak ñàkk muy loolu ñuy wax banque waaw suñu borom dimbale na leen ba banque moom nekkul ci yéen ndax kenn ku ci nekk ci yéen daraja ji mu toll waajuram dund na ci kaw suuf ba wàccu liggéey te àggu ci daraja jooju ci am ubbiku ak xam-xam kon loolu lépp taw feex la li ci gën a tee yéeme nag mooy ñu ànd ak koo xam ne dañuy soññ ci liggéeyal Serigne Touba su dañ ko tuddee liggéeyal Serigne Touba waaye liggéeyal suñu bopp la ci Serigne Touba ndax man amila saalihan fa li nafsihi lu waay jëf rek boppam kenn jëful kenn dara lu waay jëf boppam jëf ji nag dinañ ko tuddi Serigne Touba ngir Serigne Touba dencal ñu ko bu ëllëg yawmal xiyaamatul akbar nit ak jinne ak malaayika teew mu jébbalaat ñu suñu jëf yooyu kon nañuy fàgguwaaleel maam ña fàgguwaaleel yenn bàyyi fàgguwaaleel waa addina ñi nga xam ne dañuy ñëw to ëllëg mën nañoo dajeek addina ju lëndëm yoo xam ne duñu gis ku leen liggéeyloo ci seen borom kon nañuy yaatal pas-pas bi ci fii ngir ëllëg ñëy ñëw te war ñoo wuutu te duñ daje ku leen di liggéeyloo ci yoon wi ndax yoon wi kat loolu rek ko yor fi mu nekk liggéey rek ndax sëriñ bi ci loolu la saxoon seefara yi ci loolu la nekkoon ak moom jàng baax na lool ndax booy jàng boo dañee ak réer loo gis xam ko waaye cay liggéeyal Serigne Touba yëmut ak dara liggéeyal Serigne Touba yëmut ak dara ci kaw suuf nag waaw kon nag ginnaaw Serigne bi baaxee nañu ba at mën a mënuy liggéeyloo nan ñaan suñu borom bàyyil ñu ko fi gën a wéral ay cëram saa borom yokk seeni xéewal bu lu ngeen natt rek daal koy jëf loolee nag mooy niñ koy waxee rek barke bi daal na yokk bu baax a baax man barke laa leen di ñaanal yéen ñi alal la ñuy wax waaye man barke laa leen di ñaanal yeneen sëriñ bi yokk barke bi du téyel ñu pas-pas su barke bi dolli ko mu téyel ñu pas-pas bi nun bëgg a doxe ci ndigal rek daanañ ko def waaw kon nan nañ yokkal barke bi rek te téyel ñu pas-pas bi suñu xol sedd na bu baax a baax seex mais nag xam ngeen ko ñu ci bari xàmmee nañ ko ñeen ñi xàmmeewuñ ko mooy jëwriñu liggéey bi koso moo topp ci moom kële mooy ndaw mële moom la ñu sëriñ bi boole ren ngir mu nekk suñu technicien ci liggéey bi ku neex a àndal la nag ku neex a àndal la Ablaye Diaw daana ma wax na ma ndaw bëgg na laa siyaar ndaw nii la ndaw ne ndaw ne waaye bi ñu dajee ci journée Cheikh de Fall bi ci foofu laa njëkk gisee ak moom mooy journée sikkar bi ma xam ne taalibe bi dëgg ngi nii ndax nit xam li nga war a xam ba noppi dëdd waaw yombut ci jamono ji nekk dafa fees del xam-xam waaye boo dajee moom doo jàpp ne sax ki xam na dara ci wàllu noonu nii mooy doxinu taalibe bi nag taalibe bi day am xam-xam ba noppi woyof tooy day am xam-xam ba noppi woyof tooy noonu la kon nañu góorgóorluwaat rek ci dox ci ndigal rek waaw waaru yi daanu na ngeen ñibbee ngeen dégluwaat beneen jooyiñ léegi kon léegi man dama bëggoon
ñaari dibéer yu ngeen jëlal ba ko ñetteel ngeen ñëwaat inshallah lu ngeen fi fekk rek nga xam ne loolu la inshallah ndax fi mu nekk nii ci lañu gën a mën a jaare ba tënk suñu bopp ci liggéeyal Serigne Touba waaw ñetti ay bis yu nañu daje luñ fi fekk ci liggéey ñu liggéey ko luñ fi fekkul ci liggéey it ñu far ay bant waxtaan ci ak taalibe dundalaat sunu ruu ci ak taalibe su ko defee daal di delluwaat ndax ay jamono ngi ñëw yoo xamante ne loolu day tumuraanke ci yoon bi dajale mbooloo di leen liggéeyloo day tumuraanke ndax àgg na jamono joo xamante ne koom bi dafa bari lool ba léegi nii ngeen def lu jafe la ku nar a wuy ji yónnee fukki junni mbaa yónnee téeméeri junni te ne loolu baax na fa nañ def añum ña fay nekk wala nañ jënd nangam waaye fekk na loolu li muy baax baax dem wuy ji doonte ne ak matt la wala ab birig nga toppale ko moo ëpp tuyaa ba fuuf yónnee téeméeri junni dara gën a neex nag nga joxe téeméeri junni ba noppi dem di yëkkati ca móol ya ak di roñ ci birig yi ak di roñ ci gamaat yi ak di jàppale maçon yi bu leen fàtte li ma waxoon ci njëlbeen ñoom dañoo ub seen i kër dëddu seen i waajur dëddu seenu njaboot dëddu koomum àddina ñëw ànd ak ñun ci liw bi kon ñooñu na ngeen leen di bàyyi xel ñaari ay bis yu ne ba ko ñetteel ngeen ñëw seet si leen waaw dana ci baax ndax xam ne kat ñoom bu doon wunoom ñoom maag yéen lay doon su ngeen mënee ak su ngeen mënul lépp dañ koy ànd rek di taqale bu defee bu sëñ bi ñëwee xam ne ñun am nañ yéen am nañ pas-pas waaye nag lii daa doonul suñu wàll boobaa da koy sédd ñeneen ndokk nag bi nga xamante ne am na ñu leen nangu la béyal seen waar foofu ba tax bu sëriñ bi ñëwee xam ne lii mu ñu sant lu man la kon ña dox seen digg ak man boobee war ngeen leen di nemmiku saa su ne nag waaw noonu la dégg ngeen xam ngeen fa ma waxee waaw kay jërëgéen jëf jërëgéen jëf da ngeen di góorgóorlu bu baax ci ñoom am nañu ay kër nag to kër yooyu dañoo war a dund am nañu ak njaboot googu dañoo war a woddu dañoo war a def leneen waaye nag loolu lépp dëddu nañ ko ngir ànd seeg man ngir sotle ma ndigal ngir wutle ma ndam to ndamul julit mooy santaane jëf santaane kon ñun bu ñuy jëf santaane ñoom ñu sotle si ma yéen it na ngeen leen sotle nag waaw yéen it na ngeen leen sotle waaw man kaane lillaahi kaana laahu lahu du moom la suñu borom waxoon Sëñ Fallu ne kaana kun nee na moo gën a gàtt waaw nee na man kaane lillaahi kaana laahu lahu loolu daa bari wax ko daa gudd waaye nee na man Fallu kaana kun rek nekkal ma nekkal la rek ñoom it nekkal nañ leen yéen it nekkal leen dégg ngeen na ngeen leen nekkal ci wàllu kër ya na ngeen leen nekkal ci wàllu poos na ngeen leen nekkal ci ak gindiku mooy ak gendiku waaw léeg-léeg ngeen woo leen yéen a ngi ci liggéey bi loolu dana seddal seen xol ndax danañu xam ne moom am ngeen ci ñoom ak yëg am ngeen ci ñoom ak jàpp ni ñu amee ci man ak jàpp noonu la ñuy xam ne yéen it am ngeen ci ñoom ak jàpp ba tax na bu boobaa minallaahi ilallaahi rek la kuréel bii doon rek mbooloo mu jógee ci suñu borom di delluwaat suñu borom rek ndax ndigal moo nu boole moom la ñu seq di ko dund yéen it ngeen koy dund ak ñoom noonu rek la jërë ngeen jëf salaatu wasalaam ala rasulillah su ngeen jógee ngeen def ndànk waaw su ngeen jógee da ngeen def ndànk bu leen daw ay xel waaw ngeen defee ndànk rek di ngeen àgg ak jàmm yal na leen yàlla yóbbu ci jàmm yal na ngeen àgg ci jàmm yal na ngeen fa fekk jàmm yal na ngeen fi bàyyi jàmm it barke sëriñ bi waaw tey maanaam sëñ bi li mu leen wax maanaam dañuy doon kàddu suñu kilifa suñu sangu baax la loolu ak sëñ bi waxoon moom mi ngi ci biir booba maanaam dana nekk ci ma liggéey ba noppi ma xool ne mbooloo mi ñëw moo bor damaa am pay moom it ñëw bor dafa am pay ndax daatama foofu la wéeru foofu la wéeru suqi koofa màgge fa bañ taxawal ko nii waaw fi nga toom moom itam ñëw bor dafa am pay waaw ñëw bor dafa am pay waaw ñëw bor dafa am pay jërëjëf maam Seer jërëjëf maam Seer moom maam Seer Fall xanaa yéen du ngeen ko xam maam Cerno Fall moo doonoon waajuram Cerno Fall ak suñu Basiru maam Cerno Fall ak suñu Moustapha Basiru boobu mi ngi wax maa ngi fii toll waaw waajuram bu baax fii toll
sama ne li féete ma ne ko sunu tabaara boole waaw masa dikk fii ab liggéey mboj mbaa ngóob sama ne lay féete yéen ñi ñi ci bëree seen waajur xam nañ fii su ma leen fi wooyee dama bëgg ngeen xam fii su ko defee suuf si daal di bu ma doon jëmm yooyu it bu leen gisee dana màndiwaat li ma la wax suñu bëgg dem bi mu fi ñëwee rek donc su ma la gisee damay naanaat damay nampaat saa yoo demee ma tàmbaliwaat maraat rek waaye noonu la jërëgeen jëfati ndam ya nga xamante ne moom la fi bàyyi amoon dama bëgg yu ko ëpp ñun ñu am ko fi amiin kee dëkk ba mu bàyyi ko ban fi mujjee góob si ñoom seen waa dëkk dañoo jàmbatoon suñu Mamour ne ko suñu Mamour dañu dëkk ba moom xam nga ne ñoom dëgër na suuf sa dëgër na ñu bëgg nga wax ak ñu suñu soi ne ko bu ñuy déqi nañ déq ci bàq suñu Mamour daal koy wax suñu soi ne ko ñii dëkk bañ dëkk daa dëgër lool Mbàkke ñu noonu nag dañoo bëgg daal bu ñu ñibbee bu ñuy déq ñu déq ci bàq mu ne waaw dañu ko ñaan insha allah waaye bañ demee guddi gañ demee suba sa la taw lañu déq ko waaw ki sañ ci dëkk bi moom keneen la woon moom waaw kon nag am nañ taw feex ju toll ni ñu liggéeyloo si bëggoon naa Cheikh Sarr fekki ko yàlla da ko jiital biñ ma njëkkee jox ndigal dana ma sëñ bi da xam ma ci dara waaye bala ngaa toog faaw sëñ bi dina la liggéeyloo bustaan ma ne ko Cheikh sa kàllaama gi bu barkeelee coono it na am de man ma danañ yóbbu bustaan de waaw yéene la ko doon waxe waaw yéene la ko ak ngëm-ngëm ndax xam na ne fii mag ñi dañ koo miin Sëñ Moussa nekk na fi ak ñoom seereel leen loo xamante ne nii du ma ko wax ci jotaay mukk waaw du ma ko wax ci jotaay mukk kon ñun bu nu suñu borom dimbalee ci mbaaxam ak kàttanam mu ñuy wommat ba moom mu jox ñu ndigal fii am na lum ñu bëggal am na it lum ñu fàggul kilifa it am na lum ñu bëggaloon am na lum ñu fàgguloon kon nag loolee nañ ko dund te dunde ko nañ ko dund te dunde ko Baye Fall jërëjëf suñu xol seet na baax ci ni nga soññee loolu dina am insha allah waaw ñaari dibéer ci kanam ba ko ñetteel waaw ngeen déew si waat su ngeen fekkee sëkk fii baax na su ngeen fekku sëkk fii ñun ñu yëkkati dem rek su ngeen ñëwee inshallah su ngeen ñëwee dugal suuf si rek moom daal maa ngi ñoom daal léegi dañuy féete wooti rek di yëkkati dem waaw inshallah waaw loolu dem yéen it féete woo leen sëkk bi rek waaw ginnaaw bii nag moom yaakaar naa des na ñeent wala juróom Habib ginnaaw bii du des na ñeent wala juróom des na fii ñett ak fële muy ñaar muy juróom waaw kon na ngeen fàggu ne am na juróomi bâtiment yu des ginnaaw bi ngeen sëkkee bii waaw inshallah tabaarkalla mën nañ ko yaatal de ndax yenn saa yi waaw nit ñi itam dañoo déggoon ne Baye Fall yi rek la ñu woo waaw ñoom suñu maamu yëpp dañoo waajal mu fale mu ne ma Baye Fall rek la ñu woo de ma ne ma di ko tooñ sax maa ne ko bokkoo ci Baye Fall yi mu ne damaa dégg ñu wax kii wax ne jéegal leen ma woowu ñu ñëpp ñoom sécurité la ñu woo xaw waaw man maa tànnoon noonu waaw maa tànne woon noonu am yéene ñëw doon xool doxin wu njëkk waaw li ma ci bëgg dinaa ko am wala du ma ko am waaw moo taxoon ma woote woo Demba Diagne mi ne ko nanga ma wool soldaar yi dong nag laa soxla waaw daal di woo Modou Baye Fall ne ko Baye Fall yi rek laa soxla waaw na ngeen na Baye Fall yi ànd ak soldaar yi inshallah ngeen ñëw inshallah su ngeen ñëwee ma am lu ma leen def loo inshallah inshallah ndax wax dëgg yàlla yàgg nañuy liggéey di sëkk te daaw ñu leen woo yéen kulaas rek lañ leen daan woo waaye nag dafa am lu ma sëriñ bi bëggal ma it ma bëggal leen ko noonu nii la waaw ndax suñu blaat waxoon na benn waaye ne ko milliard bi jumaa ji laaj mën nga koo joxe waaye nag tey suñ Bàmba daa xëjut ci kenn xëjut ci lenn waaw loolu tax ma itam ma bëgg nag
payuk sëñ Moussa xam naa ne man xëjut ci kenn xëjut ci leen nit loolu moo moom borom boobu sëq bee mën na ci seere de waa nga loxo kala pes moom sëñ Moussa ko pes waaw ndeysaan dëgg Moussa ko pes mu sànni xam-xam ba fële sànni bëgg addina ga fële ne ko dann nag waaw moo tax dann googu mun ne ko dann moom laa bëgg nag ñu ndar kepp lépp nag waaw wa in takun akila risqillahi wa anta samana fillahi moom la maam Moussa ko waxoon bu leen fab xéewal yi Bàmba indi yemale seeni kër fàtti Tuuba ak Ndindi waaye nag ñun itam nañu buub luñ mën a buub rek yóbbu fépp rek niñ koy fase rek jullit ba jëkk a gane jamono ba jëkk a mujj a gane jamono yiw wépp nañ ko bokk kenn ëppale kenn noonu laa koy fase kon nag baax na jërë ngeen delluwaat balaa jant bi gën a wàcc rek ñu fàggu di wér ji yi ñëw ba ca kawam ba ca kaw waaw yu bokku ci benn ñaar ba ko ñetteel waaw maa ngi ñaan suñ duwaa mu gàttanu leen ak xéewal nag waaw ngeen ñëwaat ci jàmm bàyyiwaat fa jàmm delluwaat fa jàmm fekkaat fi ñuy ci jàmm jërë ngeen jëf waaw jërë ngeen jëf Baye Sayar magum murit noonu la Aliou jërë ngeen jëf Moustapha jërë ngeen jëf waaw kay bismillah